rek moment bi ku ñu yërëmul mag Nabou Leye bu ñu dolli dara sonn nañu mënatuñu Adamo di muy expliquer loolu war da def 2 mois parce que ñun duñ jóg kër Aziz mag Nabou Leye tout le temps ñu ngi fa boogaa mi muy wax ñu Maguette Seck chaque jour ñu ngi kër Aziz parce que ñooy nekk tout le temps c'est normal li muy expliquer noonu jotewul ak dara lii yàgg na war na def 2 mois wala 3 mois. mooy vidéo boobu di circuler. vidéo boobu di circuler. boobu dafa feebar Nabou Leye togg mbaxal seen kër comme niñ koy defee chaque jour rek ñu dem daja fa lekk wéttali ko ba benn heure bi ku nekk ñibbi donc lu tax ñu bàyyi ba moment bi ñëw ñu génnee vidéo bi am Nabou Leye indi yërëm moment bi ku ñu yërëmatul bu ñu tegal leneen dafa metti li ñu dal nii ki ñu ñàkk dafa metti ci ñun. yal na yàlla leeral lépp. Yérim dafa boole ñaari naqar ba munoo wax parce que tey faaw nga wax ndax coow li dafa bari wax ji bari tey bu ñu demee ba ki nga xam ne da nga ko jege woon mu nekkoon sa xarit génn àddina métit boobu rek doy na ñu tegaat ci ne yéen dañ leen soupçonné tey kàddu yooyu ñu wax ko ngeen boole ñaari naqar. waaw ñaari naqar lañ boole. dañoo boole ñaari naqar ndax mënuñu perte li gën a cher ci ñun. après ñu ñuy tegalaat ay yeneen wax yu métti yi nii am na loo xam ne nit sax war ko xalaat ba di ko wax. surtout wax ju ñaawee nii. ñun Aziz bu tànkam di métti rek duñ nekk ci jàmm waxatuma la jëf ju ñaaw ji ñu ko def am na loo xam ne sénégalais waruñu ko sax génne seen gémmiñ ba di ko wax dafa ñaaw nañ ñu yërëm dañu sonn. barki alxuraan. d'accord man maa tane sax Nabou Leye ndax déjà man sax maa ngi exprimé mais Nabou Leye wax sax mënu ko. te dama sës moo tax sax ma génn. parce que taluma lii en fait. mais jiiñ yi ñu leen di jiiñ pour yow lan moo ko waral quand même lan moo tax ñu tëb ne Nabou Leye Ndeye Yérim pour yow lan la. non man xamuma parce que mënuma xam source bi fan la jógee parce que man tëdd dans 3 jours mënuma nelaw maa ngi toog tëdd sama kër ñu jékki-jékki rek gis ay capture ay vidéo di ñëw si man comprendre ma dara mais pour man loolu waruñu ko sax xalaat ba di ko wax. waruñu ko xalaat ba di ko wax. Ndeye kañ nga gëjee gis ak Aziz. Aziz samedi bële passé laa gëj a gisante ak moom. d'accord def na ñaata def na une semaine la def. parce que dañoo waroon jouer ji jeudi Tarba ma war a njëkkee Jéba pour après dem Mbour Tarba. ma njëkkee Jéba après dem egg gisuma ko. ma ne leen ana Aziz ñu ne ma dafa feebar ma ne leen man pour man jiitu na ma moo tax woowuma ko. ci saa si ma jël sama téléphone fi ñu doon joué heureusement courant coupé ñu pare rek ma jël sama téléphone di ko woo fekk fa message am mu ne ma yow boo joué see ñu ne la dama feebar doo ma woo ma ne ko pourtant man yow laa doon ñëw woo nii sax parce que dama yegg si rek ñu wax ma ko fii laa ko yëgee mu ne ma tol doo mu ne ma wax na la ko sax léegi nii Fassar mi ngi toog ma ne ko suba su ma yegg see Dakar sa kër laa jubal si direct mu ne ma loolu rek ngay wax mu ne ko foofu laa jubal si parce que il faut ma gis la mu ne ma dama tooy ma ne ko il faut nga noppali ko noonu ñu ñibbisi mooy vendredi bi ñu egsi fii samedi bi ma waroon ñëw gis ko man tamit ma feebar loolu moo ma teree dem ci Aziz. d'accord kon loolu moom moo jot am ku dégg li ngay wax xam ni gëj nga gisee ak Aziz même bu dee déggante bi tam am na tey coow li am wax ji bari yow wax nga def nga force sax génn jéem a leeral parce que métit bi ngay dund la te ku ne xam na ni da nga am famille te instant bi wax yi ñaaw yi mu ngi commencé ñëw te mën na yàq sa réputation Nabou Leye animu ak lan lay dund parce que depuis ci subaak léegi ñu ngi ci dëj bi te gisaguñu Nabou. man pour dire vrai nii sax xaw ma Nabou Leye fu mu nekk parce que maa ngi koy woo mais téléphone am jotuma ko. sànq la statut mu message mu dugg sama statut cliqué ay jooy ma ne ko s'il te plaît man déjà man mënatuma maa ngi toog fii mu ne ma man aussi mënatuma loolu la ñu wax léegi nii mais xaw ma sax exactement fan la nekk. d'accord li am tey ñu faat Aziz faat bu ñaaw. def ko lu metti tey Sénégal yi ci bari commencé wax jege ñaale mi la xaritam yi la ñi koy fréquenté la loolu tey ñuy wax yan kàddu nga ci yëkkati. waaw mooy li ngay wax sànq rek dañu am ñun ay famille donc wax ñu ñaaw yi mi ngi commencé génn mais ku ñu xam ne ñun mbuut sax mënuñu ko rey. waxatuma la ak Aziz Dabala ak ni mu mel ci ñun. waxatuma la ak Aziz ni mu mel ci ñun. nañ teg lépp ci loxo yàlla gaaw leeral. lan nga jot a dund ak Aziz. mooy li ma la wax lépp sama confident. sama lépp. non lu la touché.
parce que xam naa ne am na loo bëgg a wax loo xam ne dund nga ko ak Aziz. wilaay am na yoo xamante ne du mënuma ko génnee. voilà mooy li may wax rek. yal na yàlla gaaw def ñu gis kii def ju ñaaw ji te yàlla yërëm ko xare ko aljana. amiin yaa rabbi. alors sa féete la woon ñu bàyyi la nga ñaanal ko te itam woo justice parce que yàkkamti nañ xam ñan ñoo def wala kan moo def ñaawteef bi faat ñaari doomi aadama ci benn bés. justice ñu ngi def seen liggéey loolu doo ci mën sori parce que ñoom ñu ngi def seen liggéey. mooy li may wax rek. yal na yàlla leeral. amiin yaa rabbi. Aziz yàlla yërëm ko xare ko aljana. jërëjëf. mu doon lu metti lu nit xaarewul sax mu nekk lu ñu bett franchement. naka nga yëgee décès. waaw biir moo ma woo rek fekk ma nekkoon ci wàccaayu màggal gi rek woo ma wax ma man tamit gëw ma ko ma ne ko loolu mënut a nekk palaas yu ñu dem information yi di ñu gën a dal guddi gi ma jaaxle xamatuma sax fu ma nekk xaw ma comprendre lu dara dëgg yàlla mu metti trop. sa diggante ak Aziz ku ne xam na da nga nekkoon rakk ci moom ñu gis complicité bu doy waar boo xam ne da ngeen ko amoon seen diggante. kooku magi seex la ma dama bàyyi seex la kooku ñëpp la bëgg sama diggante ak moom romb na sa ay xaritoo maga rakk la bàyyi seex la kooku mënuñu wax ci moom loo xamante ne ni tey jii nii dund na ko ñëpp mu nekk nit koo xamante ne nii man dama naan nit balaa ñuy xam nit sax dégg ñun mu dem mais kooku lu ñu dund ak moom ñu ñoo xam. li nga tudd lan la. waaw parce que Aziz dafa nekk nit ku baax nit ku humble bugul kenn mer foo ko fekk mu ngi yor pusoom di ñaw nit ku baax dem na nit ku bëgg nit dem na nit bu amoon ay mëbët yu bare. mébét yi lan la woon ak lan. parce que depuis loolu yéen a ngi wax mébét yi lan la woon. ay projet yu bari yu nekkoon ci kanamam ay projet ci yaayam tamit parce que tamit ñun bu ñuy wax dañuy wax loo xamante ne tey jii nii lu ñuy dégg suñu nopp laa moom mooy wax ñu ñuy dégg yaayam dafa sori woon ci moom trop. maa ngi fàttali suñu benn clip boo xamante ne ñu ne ñoom moomoo la mu ne moo pare damay daw dem sama yaay sama feebar fekk yaayam nekkoon hôpital. sama pay damay gaawantu ni rek daw dem xool ji sama yaay nga xamante ne léppam yaayam la kon kooku tey bu demee ni bàyyi fi yu bari nii loolu day metti jamono ji yéen a ngi doon metti trop sax ñun mos ta foogee ci àddina man mosuma dund lu mel ni man sama àddina trop xaare wuñ ko fi ak jëfin gi tamit mu nekk lu ñu bett ak accusation dëgg yàlla wax ji ñaaw yi man je dirais que sax waru woon sax am parce que ñun ni ñu def suñu xarit rek ni ñu mettee ñu tal loolu ñu déggaat ay leneen loolu duñ ko sax déglu ndax ci Cheikhul Khadim duñ ko sax déglu ndax lu ñu nekkee nii rek doy nañu sëkk ak barke kon leneen lu ñëw lu kon kooku day xaar dañu taluñu sax loolu wax dëgg yàlla. lan moo tax tey lu mel ni am automatiquement ñu ci bari ci sénégalais jël accusation yi teg leen ko lu tax. xamuñu nee nañ siiw di jàmmi borom la mais xamuñu sax lu waral lii yëpp. moo tax man accusation yi sax man sax dama ko sax dégluwut jàpp ma ko sax ba koy déglu. parce que instant bi xam nga lañ tal ñu nekk kii dem nii ak anam gi mu demee nii loolu moo ñu bëgg a rey ñun looloo ñu bëgg a rey ñun looloo ñu traumatisé ba mënuñoo gëmm bët depuis loolu mënuñoo gëmm bët mënuñoo lekk ba su mënuñoo naan ba màndi looloo ñu bëgg a rey tey yal na yàlla def li gën ba ñu nit loolu noonu xel yëpp mën a dal ñu niital ñu ko kon def lu ñaaw li. merci Fatou Sarr jërëjëf ñu ngi lay jaale di ñaan yàlla yërëm ko. amiin luñ bokk ñëpp jërëjëf waay.